بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا صل صلاة لم يراه نظيرها ومثلها ليست تراه من القلائق على من فضل على جميع معا فضلا مع سلام لا يراه ولم يراه من الورى على الذي قد سيراه نور لهم محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. mbokk yi nuyu ñëpp te di leen siyaare tey sant te jéglu bu loolu bee talaata gu nekk dana wax ne waxtaan ak mbokk yi di ko laaj bi ñoom di jëm ci wàllu tasawuf ñoom topp Masaalikul Jinaan ñu tolloon ci buntu tudd yàlla ak xeeti njariñ yi ñëwoon keroog ci bisim bi leeral njariñ yi bismillahi rahmaani rahim ba jeexaloon keroog ñu war a ñëw ci njariñi julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. bismillah mu ne amma salaatuna ala nabiyi muhammadin xayr bani lu ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i al-fard faltantabihi qad nassa shaykhuna as-sanusi as-sharif radiya anhu ad-dahr rabbuna al-latif bi annaha tughni 'an al-murabbi li jadbihi al-fata li qurbi al-hibbi wa hiya aydan tasturu al-'uyuba wa yaghfiru Allahu biha ad-dunuba wa annaha kal-'itqi fi al-ajri kama taqdi xawaaija alladi lahantama wa tusilu alxabda ila aljinaani gadan wa tadfaxu an alniiraani wa annaha tunawiru aldawahira ala ittifaaqi alqawmi wassaraira wa annaha tuujibu yowma alxaqi shafaata almuxtaari xayri alxalqi salla wa sallama alayhi rabbu wal aali wassaxbi wa man yuxibu inna allasi xawat min almanaafici huna wa hanna faata jamxa aljaamixi fa kullu man adaamaha fi kulli xiin fa innahu axada bilxabli almatin qad sannafa alaxyaaru fiha kutuba nafisatan wa kulluhum qad sawaba amma kitaaba cheikhina najibi an alladi yudaa binafxi toyibi faqad xawaa maxa ixtisaarin kullama faraqahu almusannifuuna alqudama tuuba liman yaqra'uhu muabbida li annahu yakuffuhu alhawla ghadan lakinnama dalaa'ilu alxayraati laysa yumallu minhu fi alawqaati amma alkunuusu fa huwa xayru ma qara abdun yaruumu an yanaala aldafara qutbil wali abdissalaam afdal ma alfataa bihi raamal maraam fa ayya taalifin axasta mudmina lahu alqiraata fa yuliika almunaa fa ayyama laazamta min di salawaat fa anta taxtawi biha xayra salaat id kullu waaxidin min almusannifin bahrun yafuuru mawjuhu fi kulli xiin. bismillah mu ne bu fekkee ne nag julli ci yonent bi la te mooy Muhammad mi nga xam ne moo gën ci banu lu ay yi gi mbokk sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimi salaatu wasalaam ne bu dee loolu moom julli ci moom gannaaw boo julli farata jàllee ni ko farata yi bu jàllee lépp loo jéem a jàpp ci lu baax moo ci gën a màgg gën ci am solo moo ci gën a màgg ndax sax nee na imaamu Sanusi bu baax mu tedd moom nga ne ab sarif la radiyallahu anhu wax na ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki saxal ko mën na koo doyloo walif muy wut sëriñ bu ko tër bi àggale ko ci yàlla ndax lan day xëcc ci nit ki ba mu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jural ko àgg ci yàlla. xëy na sax loolu mën naa mooy mbóot mi gën a làmboo ci sëñ tuwasil aqdam ilay xamidan bilaa xalwatin xëy na loolu ndax xasidam yi gën a bëri ay salawaat lay làmboo yu am doole danañ ci ñëw ci kanam. mu ne ba tey julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sallam day suturaal di nëbbu ay bi ki koy def ba du feeñ fii ëllëg itam noonu tey yàlla da ciy jéggale koy def ay bàkkaaram lu ci gaaw la te koy def itam day am tuyaabay goreel ab jaam ak goreel ni ko lislaam fonk ak ni mu rëyee te koy def itam da koy fajal ay aajoom boo ko defee gën a gaaw ci faj aajo nit ki te ki koy def itam da koy tax mu jege àjjana bu ëllëgee soril ko sawara te nee na bokk na ci njëriñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day leeral sa bitti leeral sa biir ni ko ni sufiyanke yi ba dëppoo loolu wér la koy def te du ko sellal fii ñaare niwaa na gis ko doo ko xam ne am nag xam bu gisee koy barat rek day mën naa fee mbéj jëmb ji noonu ñu ko wax sa ñenn yi tamit demee noonu sax koy def nii di ko baril sax jamono yi ñu koy baril dëgg-dëgg te du ko sellal da koy jéllal waaye day dem ba booy seetlu ay doomam sax day jeextal ci ñoom
julli ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér ba amee ay doom day jeextal ci boo gisee jeexal day jeex ci moom wax doom mën nga gis ñii mën nañu bañ a bari ay kii nii ak jaamu yàlla boo gisee day am jeexat leer googu day mel day saral ci ñoom am solo la rawatina bu dee jigéen nag sax moom ci la gën a gaaw a feeñ ci ñoom ci bu dee def dañ ko seetlal day dem ba jëmm ji boo ko xoolee seetlu ko ndax moom day gën a yokk taar ci nit ak leer ak leer moom day waral itam nit bu yomal xiyaamee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ram ndax nee na yomal xiyaam kii gën a yeey ci man ci ma ram ko mooy ki ëppoon lu mu daan julli ci ñoom awlan naasi bi yawmal qiyaamati aktharuhum alayya salaah julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam njariñ làmbu ak yim ëmb ci tey jii ci àdduna ëllëg àllaaxira ku ko jéem a dajale itam du ko man da koy faat mooy du ko man ndax daa bëri ba jéggi dayoo man ci li ma ci mën a teg daal ci tënk xaw faa taxawlu mooy daal képp koo saxal daal ci waxtu yu ne na ko wóor na jàpp na ci buum ko wóor a wóor goo xam du doog moom jàpp na ci lu wér te wóor wax nañ ne mu jug jamono daanaka rek am na ci nit ku baax yi ko waxoon bunt yi daan àggale ci yàlla ba bari day tëju ba mu des rek istixfaar ak julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jaamu yàlla yëpp itam nit yàlla dëppoo nañ ci ñaar yi moom lu nit àgg ak lu mu sori du ko bàyyi muy jàng alxuraan ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo yi gën a wóor wax nañu ko bàyyi rek moom am jafe-jafe kenn nit baax dañ leen di fonk ñoom mu ne nag gaa yu baax yu tànn fi nag taalif nañ ci ay téere yoo xam ne yu am solo la yu gànjaru te kenn ku nekk itam dam indi njub gu leer la te am solo mu ne bu dee nag boo xoolee téereb suñ sëriñ bu tànneefu ba te mooy Seydil Muxtaar di Kunti mu baax moomee radiyallahu anhu wa nafaana bihi ba mu tuddee Nafxu Tayb muy ba am solo te doomam ji Seydi Mahamadul Xalifa saraawoon ko tudde ko Rawdul Qasid ne bu dee boobu moom wax dëgg tënku na muy guddul loolu te daanaka ña ko jiitu lañ taalifoon lépp dajale na ko te loolu am solo la jamono ji daa xat boo seetloo sëñ bi loolu ci liñ mën a jàngate ci njàngal bi sëñ bi ci la bokk mooy saa soon day sàmmonteeg jamonoom gisoo lii mu koy wax daa bari waxoon na ko ci nax ju te tax ma tànn téere dal xaaji mooy daa dajale ñi ko jiitu lañ indi li ci gën a bari te teewul daa tënku mooy baat yi néew te maanaay bari ndax nit ñi léegi seen yitte daa bëreetut gis nga borom xam-xam yu njëkk ya kenn daan taalif ab téere bu rëy wax risaal la koy tuddee maanaam da koy jàppee ne bataaxal mooy mbind kenn mu doon téere boo xam ne ab jimil la nga lay doon léegi nag téere buy xawaree koo ko jox mu tàmbale ci bopp ba yër ko mu jeex sax duñ ko def boo ko gàttalee ba ci wala sax lu mu jege-jege ñun néew am farlu yër ko mu jeex dañ naan waaw xool naa ko waaye taxawluñu ko misaal ci gën a jege rek mooy xoratu xëy na suñu soy bi fi ne boo gisee li nga ne tënku na lool waaye fii ne ñi tàmbale ci bopp ba yër ko mu jeex sax ñu bari dañ ko yor bu soxla dara xool nii rek te taayal dong la itte yi daal nit ñi dañoo amatu yitte ci lu baax ndax tey koo ci wax daana la jot gi te téléphone wala leen mën na caa nekk ci loo xam ne ay caaxaan la def ci waxtu loolu nag fekk si ñi seen jamono da cee baax loolu mën a jàngate ci jàngale sëñ bi ci la bokk di ko jëlee ci bind ci mbindam gisoo waxaat na ko fii mu ne Nafxu bu Seydil Muxtaar Kunti mu baax moom nee na wax dëgg taxul mu gudd noonu te it daa tënku te it ña ko jiite daanaka lañ taalifoon lépp tënku na ko moo ne képp koy jàng saxal ko moom maa ngi yëm ak texeem dana am ak texe ndax boo léegi yamal xiyaam lépp li xeetu tiitaa ngi des na ko fegal man waaye Dalaa'ilul Xayraat nag bu Al-Jazuli mu baax moom itam boobu moom ku ko xam doo ci yokkat sa danga ko faral di jàng te doo ci yokkat itam moom bu mag ñi fonkoon la moom Dalaa'ilul Xayraat moom mag ñi fonkoon nañ ko lool ndax xëy na jëmuñ jooy ko tëdd ko sëñ bi ñu bari sax daañ jàng si di sëñ bi waaye dañ ko jàngale bu am solo la moo ne bu dee Al-Kunûz téere ba ñu tuddee Al-Kunûz moom xëy na mu jublu ci Kunûzul Asraar fi salaati ala nabiyil muxtaar bu Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad al-Qayyat mu ne bu dee boobu moom lépp lu ab jaam di jàng te jublu ca am pajuk aajo moo ci gën bu dee dogub Seydi Abdusalaam ibn Mashish boobu muy salaatum ko am solo bu siiw googu rek moom bu siiw la bu am solo la te soo ko jàng ñetti yoon suba ak timis ne bu dee boobu moom lépp lu nit ki sàkku am pajuk aajo moo ci gën maa ngi koy tënk ci gàttal ne teel yi ma tudd daal boo ci jàppate saxal ko rek li nga bëgg danga ko am dam la jox sa bët bépp taarif boo ci taxoo rek ci xeeti julli yi ma koy wax da nga ci amee ci may yi gën ci may yi ndax kenn ku nekk ci ñii ko taalif géej la goo xam ne daa bari xam ba mel ne géej guy foofu goo xam ne du soo du jeex waaye loolu nag ni suñu sëriñ ba li sunu sëriñ ba daan wax rek rahmatullah ali si Abdourahman ne lii xëy na boo daa fekk booba taalif ko ay téere moom sëriñ bi waaye bu dee ñun xasidaam bi moo ëpp doole yooyu yëpp man na ca yem ñun bokk te loolu rek moo ci wér ndax bind na bopp na xasidaam yi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñewoon na ko boo ne bokk na ca dama ko wax gannaaw lii bul bind ci jëm ci dara lu maag sa borom ndax maag sa borom sa mbind moo ñu gënal loolu alxuraan hadiis waaw te suñu jiitam nee na xasidaam yi ñu fas rek am ko rawatina nag salawaat yi ginnaaw ci buntu salaatu xam ne bi lañ toll
xasida sëñ bi salawaat yi ak wala boog téere sëñ bi mu ci salawaat bu dee yooyu nag yi si gën a ràññee ko moom ci ko ci bëgg a tànn mënees naa wax ne mooy Nuuru Daarayni ak Taysirul Xasir ak Muqaddamatul Xidma moom dara jiitu ko xëy na di ko jàngoon benn jotaay moom dana diis waaye di ko xaaj moom Muqaddamatul Xidma moom daanaka téere la boo xam ne ku ko mën ku ne murid bu ne war na koy jàng di ko xaaj juróom-ñaari xaaj ay bis gi ndax daanaka daa bokk ci téere yi salawaat yi sëñ bi def yi ci ëpp doole ëpp ci jegle te kii yu wóor lay bàyyi ko sëñ bi. tuddoon téere yoo xam ne ñu baax ñu ko jiitu woon ñoo ko defoon muy téere yu am solo Nafxut Taybak bu Seydi Muxtaar al Kunti boog daraay lu xeerat bu al imaamul Jazuli ak al Kunus ak dogub Cheikh Abdou Salam ibn Machis mi nga xam ne mooy sëriñub Aqtaab ya ndax mooy sëriñub Seydi Ibrahima Dasuuqi ak Seydi Ahmadu Badawi ak Seydi Abu Hasan Saatili yam yëpp dañ ko tuddee Seyxul Aqtaab bu baax la woon moom it te daan nëbbutu muy ëllëg musalli ala man shaqat minhu al-asraar boobu mu jeex boobu am solo la moom it su ko jàng gannaaw timis ak boo jullee suba boo jullee timis ba ci ñetti yoon ba mu waxee loolu loolu nag junjoon nañ ko roon ne daaka nu ko sëñ Abdourahmaan rahmatullahi alayhi wa radiya anhu daan waxee rek mooy waaye da booba sëñ bi taalifu téere bi mu taalif ci wàllu julli ak yéen mel wala boobu taalif bokk nangul gi ko suñ borom nangul booba leer la ko woon waaye bu dee murit moom saa julli ci yonte bi moom sallallahu taala alayhi wa sallam ci la mbir mi nekk waaye nag bu dee murit moom na ko jaar ci sëriñ bi def xanaa daal am na ci julli beru comme neex na tànn sa jënd julli jël ko ci julli beru nii ba noppi yor ci benn boo xam ne na koy def sa dog muy saw fas doole ci nag jël ci xasida yi tànn ci yenn loolu moo gën nañ ko waxoon keroog rek tànn ci yéru yu sell boo mën a itam boo koy def nga di ko nëbb maanaam daanaka lu ko nit ñi bañ a xam moo gën lu ko nit ñi bañ a xam moo gën waaye lu ko nit bareel beral rek doyut moom lu ko nit bareel wasal suñu jamono ji noonu ñu ko wax mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo jàng alxuraan moom wax nañ ne benn nitu yàlla du ko bàyyi benn yoon ak fu mu mën a àgg day jàll gis sa sëriñ bi sax radiyallahu anhu bi muy dem ci géej gi ba mu nekkee jeewal ba fanaanee ak néeg boobu yëpp rek danaan alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk woon ci yoon wi bu ne salaatu yu jiitu yi nag saa ba ci ëpp doole moom mooy as-salaatu ibrahimiyya googu donc suñu sooy boo waxee ci xurtu waxee nii rek radiyallahu anhu ci ne moo gën a mat ci salaata yi moo tax ñu def ko ci taaya muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama barakta ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim fil alamin innaka hamidum majid loolu moom mooy gi gën ci salaatu yi moom moo ci ëpp doole ndax lépp lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek di ëpp doole ëpp ngëneel gën a màgg leen lu bàyyi ko jóg feneen yéen yi sax ci nit yàlla yi am na yoo xam ne ci moom la bàyyi ko ni ko salaatul fatiha ni ko si Ahmad Tijaan waxee waaye nag bee bàyyi ko ci moom ci bi mu fi nekkee nga sax ci sunna di ëpp doole bi nga xam ne ci leneen la saxee loolu sax na bàyyi ko ci moom itam léegi nga xam ne alxuraan rek day daal ëpp doole hadiisu qudsi yi day ëpp doole alxadiisu nabawi mi ngoog muy dem bu jàllee salaatul fatiha moom it bokk na ci gën ci salaatu yi tëpp ci doole tamata fonk loolu te bari ngëneen allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal qaatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim bay toppaat salaatul ummi allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim boobu am na doole lool moom daa yëpp doole ci la bokk bu jàllee nag salaatul xaalil qadri mooy baax na lool allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiy al ummi al habib al xaalil qadri al xasim al jaahi wa ala alihi wa sahbihi ko suñu soñ fonkoon moom moo doon ak salaatul neeñu gisa bokk na njëriñ yi ci wax koy def benn yoon daanaka guddi gu ne donte benn yoon la buñ koy def ci bàmmeelam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ram salaatul fatiha bokk na lam ci wax koo def benn yoon du tàbbi sawara ci benn yoon ci dundam du tàbbi sawara te xasida yi bari nañu waxoon nañu bokk na ci ëpp doole moom nga xam ne daanaka kon tànn bay ba mu tànn ko ndax lu wóor a ci nekk te am na seen jago bopp yoo xam ne néew na ci ñu nekkaat ci yeneen daanaka yëpp daanaka doy naa jàpp yëpp a ngi ci biir mooy téer bu dee téer yi mooy xidma muqaddamatul xidma su ko jàng di ko xaaj juróom-ñaari fan yooyu tàmbalee ko di biir maa gën a gaaw sa nga jàng benn xaaj ñeenti buntu saxal ko te sëñ Abdourahmaan sax mujj na ko bind leeralaale ci gudd bés bu ne da ngay tàmbalee ci tarjumaan ju njëkk ja jàng buntu bés ba bu àggee nga tëjee ko tarjumaan ju mujj jooju xëy ba moom mën naa fonk lool ci ko man ndax koo def yaa ngi saxal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te day bu am doole waaw nañ ko waxee woon keroog itam lu mel ne
Nuuru Daarayni Muqaddamatul kii Taysirul Xasir yooyu moom it ci am ak jaww lañ lool lool. julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal moom lu mat a fonk la te mat a góorgóorlu waaye di koy def nag du ko nit bareel doyut waaye du ko mën a sax muy góor seet la itam te di ko nëbb kam te lay kàttan itam ci lay ëpp doole te lay gënati itam. bismillah ñu jàll mu ne waqra ladal manaami yaa qalili fi kulli laylatin ala tartili faatixatal kitaabi arba'an abad wa qul huwallaahu salaasan fil adad wal baaqiyaati saalihaati arbaa wastaxfiran xasran bi lafdin suriha astaxfirullah al-aziim alladlaa lil hayyi wal qayyuumi fi maa yutlaa wa salliyan ala nabiyyi al-mustafaa wa aalihi ma'a as-sahaabi al-xunafaa xasran takun kaman li miskiinin wahab daala ulufin min danaaniira dahab summa ataa bi xatmatin mustaxsana wa xajja waxtamara fi kulli sana wa anhu arda alqosamaa washtara jannata rabbihi rawaahu man dara faslun fi lfikrati ama tafakkuru faydan qad ataa min anfasi al-ashyaai xaytu uthbita wa qaala fi l-ixyaai xud tabyiini inna nihaayata thimaari ddiini fi haadihi dunya xusulu lmacrifa wal uns bil ilaahi dikran fa arifa wal uns min ba'di dawaami dikri amma taarrufu fa ba'da alfikri wa axbaru bi fawqi fikri saaxa ibaarata sanati laazim taaxa waalam bi anna alfikra mir'aatun liman aamana birrahmaani jalla xaytu an bismillah. Sëriñ radiyallaahu anhu ne yow sama xarit saa boo demee bay tëdd bi bëgg a nelaw na nga jàng lii ci guddi gu nekk boo ca mënee boole ak mu jàpp nag moo gën. mooy da nga jàng faatiha ñeenti yoon teg ci qul huwallaahu muy suuratul ixlaas ñetti yoon teg ci baaqiyaatu saalihaat te mooy subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar waaye nag mën nga ci dolli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ci ni ko bindee fii waaye riwaay yi gën a bëri wallahu akbar ci lay yem waaye am na riwaay bu àgg nag wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim moom nga wax ko ñeenti yoon. teg jéggulu yàlla waaye nag da nga koy defee ci baat bii muy astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum man na itam al-hayy al-qayyum moom nga def ko moom it nga def ko fukki yoon koy wax def moom fukki yoon moom addis ne na ko def benn yoon rek ñu jéggul ko ci ay bàkkaaram doon toon na du si géej benn addis ba ne ñu jéggul koy bàkkaaram ak doonte daa dawee ci xare ci bàkkaar yi mag yi la bokk kon ba am solo la. mu ne boo noppee nga teg ci nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon waaye nag ci baat bii muy julli gi nga koy defee muy allahumma salli ala badri tamaami allahumma salli ala nuuri zalaami allahumma salli ala miftaaxi daari salaam allahumma salli ala shafiixi fi jamiixi al anaam ñu ngi ci xortaxin mooy boobu ko soxla boobu ñu xoolal dana ko ci gis lii sax mel na ñëw na ci nee na ci ko def yi ma wax nii muy faatixa ñeent boo demee bay tëdd lii moo ko daal faatixa ñeenti yoon lixlaas yi muy qul huwallaahu ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat mi subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim moom it ñeent tekki astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum fukki yoon tekki allahumma salli ala badri tamaami allahumma salli ala nuuri zalaami allahumma salli ala miftaaxi daari salaami allahumma salli ala shafiixi fi jamiixi al-anaam moom it nga def ko fukki yoon nee ko def lii buy tëdd day mel ne ku fekk miskin mu may ko maanaam sarax ko ñeenti junni dinaari wurus loolu kenn xamuñ toll léegi ay junni la léegi ba doon léegi ba nga xaymaa léegi ba noppi day mel ne ku jàng kaamil ba mu àgg te tam sell ba noppi day amee tuyaabee ku aj xumra ci at mu ne ba noppi ba léegi yomal xiyaam ñi ko ameel àq suñ borom da koy wuti ñoom fayal leen ba noppi day mel ne koo xam ne itam jënd na àjjanaam ba mu deew ko ba moom ko. ndeysaan sëriñ Saam radiyallahu anhu wa rahima daana ko faral di wax ci waxtaan di ko dénkaane di ko fàttalee di ko leeral noonu mooy lii wax la jeexale buntub tudd yàlla bi muy bëgg a ñëw ci buntub xalaat mu ne bu dee xalaat nag moom ba tey na nga xam ne bokk na ci mbir yi ëpp solo gën a gànjaru ci mbir yi fekkee saxal nañ ko ndax tudd yàlla ak xalaat lu mën a doon la ci am solo mooy saxal te la hadis waxoon rek dénk naa leen ngeen di def ci jaamu yàlla yeeg jëf yi lu ngeen di àttan ndax yàlla du yuqat lu may ngeen yuqat ak lam ne woon mooy du yuqat di leen fay misaal la rek mooy li fekk yéen a ngi def mu dindi fay boo ngeen bàyyee mu bàyyi
waaw kay ak nam na woon li gën ci jëf yi mooy liñ ca saxal ak doonte néew na mooy sax rek moom solo lu sax rek bari lu sax rek bari mu ne nag moo tax moo tax ba ci xalaat dane bokk na ci mbir yi gën a gànjaru fekkee saxal nañ ko suñ bi ñaari ay mottali baytam yi muy def day am benn njariñ bu ci nekk boo xam ne day bokkaale ci wax ji am ci solo lool. mu ne Ihya nee na imaam nee na te nee na woon ci ginnaaw saa bu ma nee nee na rek na nga xam ne imaamul Xasaaliyu radiyallahu anhu daa jublu nee na imaamul Xasaali nee na ci Ihyaaw téeram boobu ñu tudd Ihyaa Ulumuddin bu am solo boobu nee na nga xam ne imaamul Xasaali waxoon na ci ne diine de meññet mi muy jural ki ko ki sàmmonteeg diine la ca juddoo la mu ko jural daal meññetum diine la ca mujj ci àdduna ji mooy xam yàlla mooy mu jural borom ak xam yàlla ak wétali ko yàlla ci di ko fàttali ko ak tudd mooy bu dee wétali ko yàlla moom li koy maye mooy tudd yàlla lu bari te si ko teew la mooy jur ngay wétali ko yàlla ndax day dem ba yàlla lay teew sa xel dem ne rek sama njaam nag mooy tudd ko fàttali ko ci jamono yi bu neexee jamono yi yomb boo tollee jamono yi tartal mu fàttali ko la mooy ma fegal defal la nga bëgg moo tax mu ne bu dee wétali ko yàlla gi moom ay unsu yi moom balaa am faaw nit ki day def dëkkru bu baax a baax waaye bu dee xam yàlla gi nag moom balaa am ñaari xalaata ko jur aarifoon billaahi daanaka seen jàmm yàlla ji gën a bari dañu ëpp dañuy rawee ñu dul ñoom mooy dañuy xalaat mbir mu ne dañ ciy gisee yàlla dañ ci gis yàlla dañuy gis mbir yi ñu nuru nii sax ba ci wàllu ànd ak seen soxna sax dañ ciy gisee seen borom ci doole doomu aadama geek ak xalaat dañ ciy gis fi lañ rawee ko dul ñoom daal ci xalaat moo tax mu ne bu dee xam yàlla moom gannaaw xalaat moo ko jur mu ne ñoom sax wax nañ ne fi ne wenn waxtu nit ki xalaat ci biirum boromam te mu ànd ak yéene day ëpp doole mooy da ci am tuyaaba ak njariñ da ko jural njariñ ak tuyaaba joo xam ne bu jaamoon yàlla atul lëmm te def ci xalaat googu du ci amee loolee mooy kon nag ngay taxoo xalaat googu nga xam ne jaamu yàlla la muy weddi xalaat da jëm ci biirum yàlla tax ñu wax nag mu ne na nga xam ne itam xalaat ab seetu lay doon ki gëm yàlla dëgg xalaat ab seetu lay doon ci moom te dana leeral li tax muy doonu seetu ci moom ndax daa am lu mu koy wan waaye ngir ragal muy gën a gudd mënees naa taxaw neegun foofu bu ñu deseetee wéyale liggéey bi incha allahu taala waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izza amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin